Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mboole mi rëcc yéen ci yëg ak yéen ci yëgul ya ci nëbboog ya ca feeñ ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf yëpp rek ñu ngi ànd di ko jéggul moom suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne li mu bëgg saa su ne mooy di ñu setal mi ngi noonu di ko ñaan itam mu defal ñu alquran karim di téeréem bi nga xamante ne bi moom bañ ko ñàkk koo jàng kooku mayewu ca ngànt moo taxoon rek nit ki ne man kat mu ne woon faqra'u ma tayassara min alquran na ngeen jàng rek lu jàppandi ci alquran lu jàppandi rek waaw lu jàppandi rek maanaam bés bu ne lu jàppandi moo xam benn ligne la moo xam benn page moo xam benn xism moo xam ñaari juz la moo xam nangam waaye faqra'u ma tayassara rek la jàppandi ca yow rek jàng ko ci alquran ci bis bi moom mi ngi noonu mu mel ni nit ki ne waaye man kat damaa yor ay ngànt mu ne la déedéet ñetti ngànt yi mooy yi gën a rëy mooy yi gën a rëy nga ne damaa feebar mu ne la alima waaw xam na ne an sa yakunu minkum marda dina xam na ne dina am ci yéen ñoo xam dañuy feebar waaye boo feebaree itam rek faqra'u ma tayassara min alquran rek jàngal lu jàppandi rek comme yaa ngi ànd ak sa xel jàngal lu jàppandi rek mi ngi noonu lu mënti doon moo xam benn aaya nit ki ne waaw man de damay voyager maanaam businessman la wala kuy jàng étudiant la wala kuy voyager nangam siyaax ak yooyu mu ne la xam naa ne wa axaruna yadribuna fil ard xam naa ne am na ci yéen ñoo xamante ni itam ña ngay tukki waaye booy tukki itam nag jàngal ma tayassara min alquran waaw nit ki ne non man militaire la wala gendarme la wala man nangam damay dem di xeex yi damay dem ci frontières yi dañ may yónni mission damay dem naan mu ne xam naa loolu wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah xam naa loolu yépp nag waaye nag faqra'u ma tayassara min kon borom bi gis nga bàyyi li ñu ci ngànt kon loolu tax mag ñi bu njëkk bis daawul romb ci ñoom lu dul nit nañ ubbi téere yàlla bi xool ndax dañuy ragal bokk ci ñi nga xamante ne ëllëg yamal qiyaama yonent bi alayhi salaatu wassalaam dégg nga day taxaw jàmbat ci ñooñu wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura sama nit ñii de dégg nga bàyyi nañ gàddaay nañ alquran bi kon mag ñi gis nga bu ci journée bi su fekkee ne dañ daan xat lool ba amuñ jot ubbi alquran buñ demee bay tëdd ba summi ko ba war a tëdd nag ci la ñuy ubbi kaamil na xool ubbi fooy daal di tegaat ngir ba bis boobu ñu bañ a dugg ci bis boobu ci ñuy gàddaay alquran kon nit ki ci bis bi su fekkee amul benn ngànt ubbiwul alquran jàng ca dara bis boobu moom bokk na ci ñuy gàddaay alquran mi ngi noonu kon nag loolu yàlla nañ ci yàlla dimbali bu baax a baax mi ngi noonu naka noonu itam dégg nga téere boobu mu defal ñu ko mu nekk lay niital suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel itam nekk itam la ñuy niital fépp foo xamante ne fii fu ñuy jaar la mi ngi noonu naka noonu itam ñu ngi koy ñaan mu julli ci sëlmaleen suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yonent boobu nga xam ni dégg nga yàlla waxoon na ni bu leen ko fontoo di ko woowe turam laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan comme yéen ngeen di wootante nii ci seen biir déedéet parce que gars yi dañ daan taxaw fi naan ko Muhammad yéen aaya daan waaj daan bu leen ko fantoo di ko woowee comme ni nga xamante ne noonu ngeen di wootante ci seen biir mu ngi noonu day leen ko wax ya rasulallah wala ya nabiyallah wala bu ngeen ne Muhammad ngeen teg ca rasulullah bu ne rasulullah ngeen teg ci sallallahu alayhi wa sallam bu ko kenn woowee turam directement noonu comme ni ngeen di wootante ci seen biir naa ko booy nangam la waaw mu ngo beneen bi topp mooy yàlla ne bu leen ma fontoo bu leen yëkkati seen baat ba mu gën a kaw baatu yonent bi gis nga ni ko yàlla fonke laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi seetal te ñam doon waxal foofu mooy ñi gën ci xeet yi muy ñoom Seydina Abubakar ñoom Seydina Umar gis nga kon yonent boobu buñ la ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te loolu wér nga ne mais kon kooku yow yëkkate nga sa baat ci baatu yonent bi alayhi salaatu wasallam gis nga yonent boobu ku ko fonk yàlla fonk la ku ko fonkut yàlla safoowu la in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum mi ngi noonu kon nag yonent boobu yàlla na yàlla julli sëlmalal ñu ci moom dégg nga ak saxaabaam ak képp koo xamante topp na ci yoon ba keroog bis bañ ci taxaw ñu noonu ginnaaw ci loolu ñu ngi nuy mbokk yëpp di leen ñaanal fu mënti nekk yàlla aar leen sàmm leen yiir leen musal leen ci yépp yoo xamante ne yu yàq la mi ngi noonu musal leen itam dégg nga ci bànneexu biir musal leen itam ci bànneexu bakkat ci bànneexu sexe ndax ñaar yooyu mooy yi nga xamante ne tey moo lëmbe adduna bi waaw rawatina wàllu sexe moo tax léegi fi mu ne nii da nga gis ni waxtaan boo mën a def wala alquran boo mën a def lu baax loo mën a teg boo dégg nga boo ko publier kenn du ko xool waaye tey ji jigéen ju ci foto woon weenam wala poojam wala nangamam daal di koy dugal di nga gis ni nangami million ci vie lay am moo tax gis ngeen ndaw soosu doon fax fan yi ci ni moom daal moom bu amee jëkkër moom daa bëgg di say bés bu ne gis nga moom boobu génn nit di wax ne li mu am ci million vie kenn xamul nu mu toll mu nga parce que nit ñi loolu lañ bëgg waaw mu nga kon nag yàlla aar ñu sàmmal ñu suñu biir sàmmal ñu suñu pay mi ngi noonu
ginnaaw ci lu dellusi nañ ci beneen jotaay alquran karim yi nga xam ne moom lañ daan amal mu mel ne suñu borom dimbali woon nañu nag ñu jotoon ca am luy tolloog ñaar fukki jotaay ba tey war a nekk suñu ñaar fukkeelu jotaay ak benn mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu gisoon nañ nag ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dégg nga kooku mi ngi ñuy jàngal ni dégg nga nit ki dafa war a am objectif ci dundam xam lan mooy sa objectif kon objectif mooy na'budu li tax yàlla indi ñu fi mooy ñu jaamu ko nasta'in mooy moyen yi ñuy jël dégg nga ngir remplir dégg nga li nga xamante ne moom mooy objectif boobu mi ngi noonu kon tey itam ñu ñëw xool iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mi ngi lay jàngale itam ni nit ki da ngaa war a yëg say mbokk nit ki da ngaa war a yëg say mbokk jullit da nga leen war a yëg di leen sentir waroo nekk ko xam da ngay siis waroo nekk ko xam te ne yow dong la déedéet moo tax nga naan na'budu parce que boo nee na'budu a'budu moo nekkoon yow dong yow sël mais nag na'budu ak nasta'in kooku dugal nga ñëpp nag mu neex leen ak mu naqari la mu neex laa mu naqari dugal nga ñëpp kon na'budu ak nasta'in lan la ñuy jàngal daf ñuy jàngal partage ak di sentir say mbokki jullit waaw mi ngi noonu di sentir say mbokki jullit bëggal leen lu baax waaw bëggal leen lu baax waaw mu ngoog kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gis nga lim bokk na ci lim ñuy jàngal mooy daf ñuy jàngal ni que nit ki war a nekk ko xam dafa siis waaye dafa war a nekk ko xam te ku yaatu la waaye dafa war a nekk ko xam te ki ku yëg ay mbokkam lay doon dégg nga ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon iyyaka na'budu boobu aussi mooy tolloog lillah alhamdulillah nasta'in bu aussi mooy tolloog rabbil alamin ndax na'budu jaamu kooku yàlla kese lañ koy defal mooy tolloog allah moom yàlla kese la rabb nag jaam bi ak yàlla ñoo ko bokk nasta'in dañuy dimbandikoo nit ndax tey ji boo ma ne bu ma la ne jëndal ma foofu ab téléphone dimbali ma ci ab téléphone nga dimbali ma nga gis ma yor lu diis nga ñëw dimbali ma kooku dimbali ko daal ma ne la dimbali ma yëkkati lii kooku dimbali ko waaye nag damaa dimbandikoo ci yow ci li nga man kon nit ki dañuy dimbandikoo ci moom ci lim man waaye yàlla dañuy dimbandikoo ci moom ci li nga xamante ne moom dong moom moo ko man naan ko dimbali ma am doom ak dimbali ma am wërsëg ak nangam kooku yàlla kese moom moo ko moom loolu kon nasta'inu gi foofu lañ ko tënk waaye nag dimbandikoo nit dimbali ma ci lii ci li mu man loolu kooku moom dara nekk ci kon loolu mooy tolloo ko rabb kon nasta'in bi yàlla ak jaam bi dañ koy séddoo comme rabb niñ koy tuddee nit di ko tuddee yàlla na'budu nag yàlla kese lañ koy defal comme allah ñi nga xamante ne yàlla kese moom mooy allah kon ci tënk loolu mooy li nga xam moom lañ doon indil mbokk yi wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh